salaam mbokk yi jaar naa leen seen mbokk seen xarit Salam Pro Staff ñëwaat naa ci seen vidéo yi ñuy faral di def chaque semaine vidéo tey bi nag dañuy ànd ak yéen fii ci chantier bi sur place ñu wan leen nan la ñuy tracer plan faux plafond fii ci mur bi ndax bari na ñoo xamante ne dañoo jàpp ne il faut nga nekk bureau yor sa cahier ak sa règle ak sa compas di ko tracer foofu noonu alors que déedéet même ci chantier bi nga nekk mun nga fa nekk di tracer plan faux plafond bi nga décider pour def ko ci salon bi wala ci chambre bi wala ci couloir bi kon nag tey dañuy ànd ak yéen ñu wan leen nan la ñuy tracer plan faux plafond salon mooy salon bii mujj rek ba mu mujjee dugal salon boobu noonu bari na ñoo xamante ne ñu may laaj nan lañ koy tracer tey dama koy tracer sur place fii ci mur bi du ma ko jëlal temps kon nag damay jël benn gravat du ma sax jël craie benn gravat wu plâtre laay jël ak benn këriñ ma dessiner leen ko fii nii expliquer leen ba ngeen comprendre détailler leen ko lépp benn par benn ba ngeen comprendre ko incha allah kon nag bu leen bàyyi sama mbokk séeréer yi nag dañoo yàkkamti mun ñu seetaan vidéo bu gudd kon nag jël leen seen temps ngeen seetaan ko surtout sama mbokk débutants yi sama mbokk stagiaire plâtrier yi jël leen seen temps ngeen suivre vidéo bi bu baax a baax yéen a tax may def vidéo bii nii nan ngeen di inspiré woo ci bépp plan faux plafond bi ngeen bëgg a liggéey soo ñëwee sur place nga mun a inspiré wu pour def ko soo ñëwee sur place ngay mun a jël sa temps toog xool salon bi imaginer fii ban plan laa fii def pour mu rafet ban dessin laa fii def pour mu génn ci salon bi wala ci chambre bi parce que boo nekkul sur le terrain doo xam ban décoration ban dessin moo fii rafet mun nga envoyer client bi bépp dessin bépp photo pour mu xool ko waaye soo nekkul sur place doo xam ba xam dina mun a nekk foofu noonu am du ko mun a nekk kon nag suivre leen ma wal leen ko aywa. voilà gis ngeen ko ni mu nekkee nii wala fii nii salon bu carré la waaye salon bu gudd la comme ni ma leen ko waxee muy dessin bi mu mujjee dugal rek dinaa afficher vidéo bi après ci fin vidéo bi pour képp koo xamante ne seetaanoo goo ko buñ ci noppee doo mën a dem seetaan boobu noonu tamit nga xam début bi ak fin bi mais fii damay def benn démonstration bu ndaw rek mooy nan lañ koy tracer ndax bépp plan boo xamee noo koy tracer rek di nga ko mën a liggéey mu jaar yoon te doo ci am benn jafe-jafe kon nag aywa léegi salon baa ngi nii salon bu carré la comme ni mu nekkee nii soo soxlaa am décoration bi nga xamante ne S la vague la mu féetee bii nii xam nga décoration décalage la dafa décalé dafa am bu nekk ci suuf am bu nekk ci kaw léegi bi nekk ci suuf nag bi ngay njëkk tracé moom mu ngi féetee fii nii beneen bi fii lay féete kon nag dañuy njëkk tracé bi nga xamante ne décoration boobu noonu fii lay féetee mooy décoration bu mag bi ndax moom mooy féetee ci suuf te moom la ñuy njëkkee teg buñ ko tegee ba noppi après ci la ñuy soog a décalé yéeg tegaat beneen bi tracé waat ko dagg ko remonté soog a tëj comprendre nga kon nag aywa léegi fii da ngay monter sa ñaari rangées lisses 2 rangées ngay monter côté longueur bi côté largeur bi nga monter 2 rangées lisses ça dépend ci salon bi nu mu yaatoo mun na nekk 2 rangées mun na nekk 3 rangées mun na nekk tamit benn rangée ak xaaj lisse comprendre nga kon nag damay ñëw ma tracer leen kii bi lisse bi fu muy yam muy bi ngeen di gis nii voilà moom moo nekk nii mooy fi dérangé bi war a yam moom moo nekk nii fii nga xamante ne fii dérangé nga koy teg fii dérangé mais côté bi benn élément tout droit lay doon benn corniche lisse boo xamante ne tout droit lay doon ak côté bii nii benn longueur bi ak benn largeur bi moom ngay jël pour tracer ko décoration S bi ngay soxla dinaa la afficher photo bi ci angle écran bi pour nga comprendre li may expliquer voilà léegi fii bu ñu amee dérangé yi ba noppi dañuy ñëw ñu fi tax benn corde ci digg bi comme nii ak fii corde bii nii moom moo ñuy permettre pour ñu mun a tracer S bi ñu soxla mu dugg di génn mais fii da nga koy xool salon bi nu mu toll guddaay bi ci loolu ngay dépendre pour nga tracer rond yi ngay soxla comprendre ngeen kon da nga koy diviser da ngay xool sa longueur bi nga diviser ko soit par 8 par 4 ça dépend ci longueuru salon bi nu mu guddee aywa léegi fii da ngay ñëw nga xaaj aywa
comme ça voilà. léegi fii nii am nga ñaata 1 2 3 4 léegi fii nekkul fii ngay teg sa centimètre bi pour tourner ko da ngay ñëw ci au milieu fii nii nga xaaj fi benn xaaj nga ñëwaat fii nga xaaj fi benn xaaj fii benn xaaj fii mooy diggante bii ni ngay jël mesure nga xaaj ko au milieu nga tracé nga rëdd ko comme ni mu nekkee nii comprendre ngeen moom moo nekk nii. léegi tomb yii nii moom moo lay jox possibilité pour nga tracer voilà pour nga tracer S bi ngay soxla mooy tomb yi ngeen di gis nii moom moo lay jox possibilité pour nga tracer S bi ngay soxla léegi bu ko defee fii ngay teg sa centimètre bi rek boo ko tegee fii moom moo lay permettre pour nga tracer ko mu wër boo ko jëlee fii moom moo lay jox lii nga soxla après bii axe bii nii moom moo lay permettre encore pour nga tourner waat ko mu ñëw voilà ñu demaat encore gis ngeen ko léegi fii axe bii milieu bii nii tamit moom moo lay joxaat possibilité pour nga xëccaat ko mu dem encore moo nekk nii léegi axe bii nii moom moo lay joxaat encore même chose pour nga tourner waat nga ñëw fii nii fii tamit même chose comme ni mu nekkee nii moom ngay jëlaat fii rek nga indi ko fii même chose voilà mbokk yi léegi gis ngeen ko am nañ S bii nii mooy S bi nga xamante ne moom moo gën a gudd kon nag fii nii fii juste rek côté largeur bi tamit même chose nga koy def mooy corde bi nga xamante ne moom moo nekk au milieu fii mooy deuxième rangée bi fii tamit fii mooy deuxième rangée lisse bi kon nag fii tomb bii nii moom moo lay permettre pour nga xëccaat rond bi mu ñëw fii après bii tamit moom ngay xëccaat pour mu ñëw fii wala bii tamit moom moo lay permettre encore pour nga xëccaat ko mu ñëw fii gis ngeen ko kon nag c'est simple c'est très simple jafewut def waaye nag il faut nga concentré bu baax pour nga comprendre li ma leen di expliquer ngeen baal ma nekkuma foo xamante ne dama koy wone ci benn tableau kon nag tableau bi mooy fii ci chantier bi léegi fii élément bi fii lay ñëwaat encore beneen élément bi moom côté longueur bi nii tout droit lay def voilà bu ñëwee fii tout droit moom mooy tourner waat nii pardon voilà léegi comme ni ngeen ko gisee nii longueur ak largeur moom moo nekk S bi ngeen di gis nii léegi longueur tamit ak largeur mooy nekk lisse boo xamante ne L lay doon mooy lisse bu am L bi moom mooy féetee côté bi lisse bii nii lu tax ma waxoon nga def ko deux rangées lisse pour boo koy tracer parce que lii après da nga koy dagg léegi pour nga am possibilité pour nga mën a dagg lisse bi soo koy dagg S bii nii nga xamante ne dafa war a génn pour mu bañ a laal maanaam pour mu am foo xamante ne di nga ko mën a dagg mooy côté bii nii aywa léegi nag fii nii boo paree lii da nga koy remonter da ngay yéeg boo tegee sa bandeau lisse mu jóg ba pare da ngay tëj sa lisse bi da nga koy fermer comme ni mu nekkee ci faux plafond bi nii donc dinaa leen woon détail bi benn par benn voilà léegi fii nii beneen S bi fii lay nekk pour mu mën a jàkkaarloog moom comme ni mu nekkee nii beneen S bi fi nga koy def maanaam moom day am tuuti espace digganteem ak S bii nii comprendre ngeen dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar léegi boo remonter sa lisse ba noppi ba fermer lépp lisse ba def sa finition su ko defee si ngay soog a ñëw jël fii nii comme ni nga jëlee woon fii nii nga jël fii lu tolloog 60 centimètres bu la neexee 70 centimètres ça dépend ci ni salon bi yaatoo noonu nga koy jëlee nga jël nga fi tax benn corde comme fii nii boo fi taxee corde bi ba noppi kon mu nekkee fii nii ci suuf noonu nga koy xaajee tamit ci kaw comprendre ngeen voilà da ngay ñëw nga xaaj ko fi tamit voilà bu ko defee fii ni mu nekkee nii fi nga koy jëlee pour nga tourner S bi ngay soxla axe bii nii moo lay jox possibilité pour nga tracer rond bii nii comprendre ngeen fii nag
double rond lay doon. xam nga fii benn la mais fii ñaari yoon nga koy tracé. boo tegee sa loxo bi fii ni nga tracé ko espace bi ni nga bëgg mu toll ci yaatuwaay ci diggante bi bu dee 30 centimètres fi nga koy nattee nga wàññiwaat ko wala nga yokkaat ko pour nga am 30 centimètres bi wala 40 centimètres ça dépend. fii nga koy yaatalee bu ko defee nga jëlaat beneen corde voilà fii mais nag fii bu leen fàtte après pour mu sew. voilà gis ngeen ko boo defee bii léegi da nga koy bàyyi nga jël fii mu ñëw fii bii nga am fi ñaar léegi am nga départ bi léegi bii moo lay joxaat possibilité pour nga tracé waat pour mu yéeg encore. léegi bii tamit bii moo lay jox possibilité pour nga yéeg. bii tamit même chose bii moo lay jox possibilité pour nga mun a yéeg encore. voilà soo ñëwee ci milieu bii nii tamit moom moo lay joxaat possibilité pour nga xëccaat ko mu dem. léegi nag fii ngeen comprendre nan lay demee fii benn petit rond bu ndaw lay doon comme ni mu nekkee ni espace bi nekk fii nii du moom ngay def fii donc fii su nekk 1 mètre ci da ngay wàññi nga def ko 50 centimètres pour mu jox la possibilité nga mun a tourner rond bii ni mu nekk rond bu ndaw boo xam ne day jàkkaarloog nii comprendre ngeen na. voilà léegi nag fii bopp bi fii cat bi fii du sew fii day def carré direct comme ni voilà fii day sew mais fii day nekk cat bi day nekk bopp bu carré boo xamante ne day jàkkaarloog wala côté longueur bi nga xamante ne direct la comprendre ngeen na. léegi noonu lay plan bi di demee kon nag comme ni ma ko tracé nii dinaa leen ko won tamit en fonction ni ma koy tracé ma wanaale leen ko ci plafond bi. kon nag gars yi lii moo ñu fi taxoon a ñëw xaar ma gën ko fësal ndax ngeen mën ko gis ndax sama mbokk séeréer yi ñu bari ci ñoom boo xëccul caméra ba mu jege ba nga fësal li ngay dessiné duñ ko mën a gis. voilà mbokk yi te lii moo ñu taxoon a ñëw fii nii comme ni ngeen ko gisee ak comme ni ma leen ko waxee ci début bi mooy que naa leen woon plan bi nan lañ koy dessiner fii ci chantier bi sur place ndax bépp plan bu ñu leen jox fii nii dinaa leen jox benn conseil mooy balaa ngeen koy réaliser ci benn chantier boo leen ñëwee sur place xool leen ni chantier bi bindoo wala ni salon bi bindoo ak ni chambre bi bindoo loolu ngay njëkkee xool nga jàngat ko après nga soog a xool plan faux plafond bi nga yor ci photo bi ci image bi ba xam dina fa mën a nekk muy espace bi yaatuwaay bi ak guddaay bi ak hauteur bi lépp da nga koy xool pour nga soog ko fa mën a def kon sinon boo ko fa defee di nga fa jëlee jafe-jafe bu dul jeex ndax plafond day laaj hauteur yenn plafond yi yenn yi moom du laaj hauteur bu bari mais yenn yi day laaj hauteur bu bari pour mu gën a kawe. voilà léegi nag su fekkee dal bi fi nga ko bëgg a def foofu dafa suufe bu faux plafond bi laajee hauteur neel client bi faux plafond bii du fi mën a ñëw parce que dafa laaj hauteur te su dal bi dafa suufe kon nag loolu ci jàng bi la bokk loolu bu ñu leen ko waxul du ngeen ko bàyyi xel surtout sama mbokku débutants yi nga xam ne léegi dañoo yàkkamti lool waaye nañ ci bàyyi xel jàng lu am solo la jàng leen ba mokkal soog a engagé ay chantier di jël seen responsable bopp te it jàng leen ba seen patron ber leen dina leen dimbali ci lu bëree bëri incha allah kon nag ñu ngi leen di jaajëfal ba prochaine vidéo incha allah jaa ngeen jëf.